dafa am rek li ma bëgg a wax mu leer nañ nit daal ñaari xeet la naasu ak xawmu. naasu képp ku sabab ku jëm kaw seetaan ki jëm suuf moom nga waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi tawam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di ban nit a ngooga lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale waaye mi ngi yi noonu desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët jafe wax ndax du gis wax mu leer nañ nit daal ñaari xeet la naasu ak xawmu. naasu képp ku sabab ku jëm kaw seetaan ki jëm suuf moom nga waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi tawam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di ban nit a ngooga lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale waaye mi ngi yi noonu desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët jafe wax ndax ndaw du dul dëkk. waaye bu dem ca kanam président Abdoulaye Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg. su ñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet. waaye bu ñu nee tee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko. lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple. waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi. ak lu mu leen di jural amaam Allah yéen nag. ak lu mu leen di jural ca kanam yàlla bu ngeen teewee. اللهم صل على سيدنا اللهم صل اللهم صل لا اله الا الله اللهم صل على لا اله الا الله اللهم صل على اللهم صل على لا اله اللهم صل على waaye ku dem ca kanam président Abdoulaye Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg. su ñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet. waaye bu ñu nee tee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko. lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple. waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi. ak lu mu leen di jural amaam Allah yéen nag. ak lu mu leen di jural ca kanam yàlla bu ngeen teewee. اللهم صل على سيدنا اللهم صل اللهم صل لا اله الا الله اللهم صل على لا اله الا الله اللهم صل على لا اله اللهم صل على لا اله اللهم صل على Jant bi FM